man abdou dama yakaram da gëjë sango xambu ya ndax bo togué nan président de la république day ngand ngandlu koku ta ngay woyé sa bop homme d'état cela veut dire que moy ben bo wéré yaru tag wéré di la gëna tek parce que bo mané nek ak nit yalla fal ko président de la république sa xol mënu ko nangu da ga dof man dama koy jappé ci ñu wérul parce que néna président day ngand ngandlu nan dama wo président assemblée waxna ko li jomay ngand ngandlu jomay day ngand ngand jomay ngand la ngand jomay mo juddo ci njaganyaw du alali bay du alali yaay du dara volonté ak jang nango jang moko may bac mu ñew Dakar nek université volonté ak jang moko may mu def concours nek inspecteur impôt volonté ak bëgg réewam moko mbolé Ousmane Sonko moko yobbu kasso 1 an sakatut joyut bam genn nek président de la république kon koku boy wër ngand jomay ngand la Abdou Mbaw nak man dama xamut ba nit ñi amé bac mom lum doon xolé bay dem université di cartouser hein yow ko xamné buñ néwon liggéey tax nga jité nit ñi do jité kenn ndax liggéey yow buñ néwon xam xama yi tax nga jité nit ñi do leen jité yow ñi ngay jité Macky Sall da leen la forcer mais bu doon xam xam wala charisme wala base politique wala jaar jaar Abdou Mbaw du jité dara parce que yow noy nango Abdou Mbaw ne mo jité groupe parlementaire yewi wa ben APR ñi lay indi ngay ñew nga andalé Seydou Gueye kay bokku ci groupe parlementaire bi du député waye da nga dégout français Seydou Gueye lay waxal français bi nga wax wolof lolou kay fofu la yambarayam légui nak muy ngand lu nan ma annulé réunion bi woor na yalla bu ko waxate dañ ko porter plainte parce que yow mënu ñu la dila fay suñu xaaliss mardi du férié Abdou Mbaw ne da koy férié nan mardi kenn du ko fi défé ndax tam xarit ji la ana yow homme d'état tam xarit lu ci sayon lu ci sayon nan no tam xarit ji bu waxate duñ liggéey parce que nangam nangam da non la démé légui nak lima koy wax fofu lu gatt la moy mom mënul Macky Sall def ko député dong mu ne day loyal ak Macky Sall ba ku ko tuddu mu jog deng Macky Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko def ko lim ko def tay muy président de la république mu ne légui Bassirou Diomaye yow mom pour loyal ak Sonko waye man mi nga xamné sagaru député la bayil ma loyal ak Macky Sall Abdou Mbaw sa yo baye Macky Sall bam am 50 ans la Diomaye di bayi Sonko yene ngi ñaan loko xërem nak waye dem leen muñ gis nga nit bu ñew ñakam di liggéey ta yalla tax bu la toñut mëna loko dara dem leen ngeen teud nelaw Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko seen and bi yalla ko lal ak yonent bi ak njub